Modou Sénégal metti na, Sénégal metti na trop. Moo ko instant bii père de famille yëpp a ngi jooy, père de famille yëpp. Te xam nga kumpale wala ne man moom presque père de famille la, ndax man maay taaw. Suñu waa kër ñëpp ñoom ñëpp maa leen yor. Ak suñu dëkkandoo yooyu nga xamante ne ndeysaan seen loxo jotul ginnaaw. Ba tax na tabaski ren bii aussi dama war a cee jënd dama cee war a jënd 5 xaar nu mu dee dee. Dinaa jëndal sama yaay xar, jëndal sama nijaay aussi xar ak sama rakk bu góor bi dama koo war a jëndal xar. Aussi sarax bi ma war a def foofu noonu jàkka ji dama leen war a jëndal xar ak suñu benn dëkkandoo voilà. Donc au total daal sàmm fee 5 xar. Kon ba ma ci mënee jàppale daal nga envoyé ma 2 millions ma mën a lijjante loolu parce que plus tabaski bi di jëge plus xar yi aussi di gën a cher. Cheveux naturels yi ma la waxoon aussi bu ko fàtte 42 pouces la day door a génn. Da nga ma ciy jëndal 5 boules dama fas yéene sañse de ngëwal laa la wax. Te yére yi nga ma commandé loon Dubaï bu ba léegi exségul. Wowal ki ko war a andi nga ne ko mu indi ko le plus rapidement possible parce que dama koo war a natt ba xool ndax xat na ma wala ëpp na ma jéem koo wàññi. Yaa ngi dégg loolu rek laa la sës tabaski ren amul benn problème. 2 millions daal ak sañse cheveux naturel bi nga ma digoon ak ñaari ensemble yi ma war a sol mooy bi ma war a lakkee yàpp ak bi ma war a sol si ngoon sa. Waaw waaw waa amul problème non takk bi si si bu ñu tabaskee 2 jours après mën nga woo sa xarit yépp ñu def takk bi. Te yow ne nga bu ñu tabaski 2 jours après da ngay ñëw amul problème sëy bi moom dama koy sëy. Ah loolu kañ moom mooy ten bi am na ndox. Yow rek jàppal ne am nga jabar. Incha allah bu ñu jullee ci jàmm ak salaam 2 jours après nga yóndi say waajur ñu ñaan si yow tam Modou sëyal la ak ma cay kontaan. Waa dinga ma ko envoyé dans une semaine. Waa baax na amul benn problème bilaay yaa ma leen gënal cay sama garñi bi. Ok bye. Il est tellement con. Il est tellement con. Kon kii gëm na li ma ko wax man jabar sëyal Modou. Gis nga tabaski daaw nii la woon def naa la tout ba jënd ci parcelle. Yaa ngi may dégg tabaski ren bi nag damaa war a def lu tout ba tabax ko.